أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen balu xaq di leen baal xaq ci julli gu tedd gi nga xam ne ci ren bàyyi ko di ñaan suñ borom subhanahu wa taala at mu bees mii nga xam ne moom lañ dugg mu nekk at moo xam ne atum naataange lay doon di at moo xam ne atum xéewal la te bu ne atum naataange xéewal la ca jiitu yàlla nay sunu jaamu yàlla gu bari te yàlla nangul na ko barkeb Cheikh Ibra Fall. mbokk yi kon loolu rek dafay jar kenn ku nekk si ñun mu xam ne at mi delsi na te at mi kat fukki weer ak ñaar la muy 12 mois bi adadu muhammadu rasulullah arafi muhammadu rasulullah wala nga ne laa ilaha illallah lépp fukk ak ñaar la. kon mbokk yi ab soññe la yow jaam bi bu fekkente ne at mi yëpp dafa ñëw ba weesu te maanaam màngoo ci lu bari ci sa diggante ak sa borom ci ay tuyaaba xamal ne sab liggéey sa diggante ak sa borom dafa des. kon war na nga góorgóorluwaat bu baax a baax jaajuwaat takkaat la xasaay gi kon fas yéene dox rawatina ci li nga xam ne mooy salaatu ala nabi mbokk yi day jaamu yàlla gu sakkan jaamu yàlla gu mag jaamu yàlla gu tedd te mbokk yi temps dafa seer ba suñ borom ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun nga xam ne yàlla la ne bindu may te jinne lu dul ñu di ma jaam loolu rek a tax moo ñu di ko jaamu yàlla nag mooy nga nangu ne yàlla moo la moom waaw gannaaw ba nga xamee ne yàlla képp mooy ki nga xam ne mooy aji jiitu ji albaaxi waaw mooy aji des ji moom suñ borom alxadim mooy aji jiitu ji waaw comme ni ko sëñ bi di jàngalee ci Mawaahibul Quddus wala nga ne Tazawudu Sixaar tam gën koo faram-fàccee ca Mawaahibul Quddus maanaam daal nga xam ne yàlla képp moo la moom waaw xam ne yàlla moo la sàkk lépp lu am yàllaa ko amal waaw yàlla mooy rey yàlla mooy dekkal waaw nga xamee ko noonu ba pare nag di nangu lim la digal jaamu yàlla lu mu la digal nga góorgóorlu ci sa kemtalaay kàttan boo ko defee mbokk yi yaa ngi ci sécurité sa diggante ak sa borom. saytaan nag damuy naxe jaam ñi mooy da ngay dégg moom iblis mu ne nangam kenn mënu ko waaw fii daal jaamu yàlla dëgg kenn mënu ko la yàlla mayoon Sëñ Tuubaa kenn mënu ko Sëñ Tuubaa li man kenn mënu ko Sëriñ Saalix la ne maa dillu Sëñ Saaliw moom Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu mu ne loolu lañu iblis di naxe mu sëñ bi li man kenn mënu ko mu ne waaw dëgg la waaye da ngay jiim a roy ci tànku sëñ bi waaw Sëñ Saaliw dégg naa fu ndox naan da ngay dégg ñu naan yàlla lim digle kenn mënu ko Sëñ Saaliw ne buñ ko mënutoon lu mu fi def yàlla lu mu digal ab jaamam dafa seet bu mu wóor ko ne mën na ko mu door koo digal waaw kafe da ngay def sa jiim waaye ne yàcc jiimoo dara te naan yàlla lim digle kenn mënu ko loolu yàlla digal kenn. kon nag at mii liñ ci war a góorgóorloo mooy ñu fas yéene ba dundal ko ci salaatu ala nabi mbokk yi menn at bu baaxee lépp baax na fexe ba bari ci sunuy salaatu mbokki taalibe yi daa nañ fàttalee hadis yu am solo hadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa ko fii ay yoon dafa wax ne ñi ëpp lu ñuy julli ci man ñooy ñi nga xam ne ñoo ma gën a jege sama xeetu ñoo ëpp wàccuwaay ci man muy buñ faatoo ak keroog bis benn moo xam bar sàq la bis benn ci mbokk yi kon war nañoo góorgóorluwaat ci baril sunuy salaatu ala nabi di ci góorgóorlu suñ kemtalaay kàttan ci loo xam ne lu man la ak lu mënut mbokki taalibe yi nga xam ne kon salaatu ala nabi mbokk yi danaa dikkaat ci aaya bu tedd bi muy inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu
sallu alayhi wa sallimu tasliman. mbokk yi jaamu yàlla gu ñu yàlla digal na ca bopp ba ci ilimaan bi. yow jaam bi sañ ngaa sëlmal soo sonne. yàlla ak i malaaykaam duñ sëlmal duñ sonn duñ tàyyi, ñoom ñu ci rek. mbokk yi bu leen fàtte ne it waxoon naa fi waxe yu sëñ Moussa Ka waxoon ne genn julli ci rasulullah alayhi salaam yool bi xajul asamaan si xaju ci. te xoolal ñun lii ñuy xool naan asamaan la ay niir la, kon ana lan mooy asamaan? lu xajul asamaan kon loolu am na doole lool. mbokk tay bi dafa am genn kilifa koo xam ne xëy na man naam dana dégg sama kàddu, dama ko woo téléphone doon ko wax ne ko damaa bëgg nga jox ma turu yàlla yi naan xam-xam rek ak xër ci lu baax. booba gis mooma ci ñor donte xam naa ne salaatu moom doy na lépp, waaye ndeysaan wax ma ko ju am solo daal may reetaan na ma dama lay ree. ma ne ko lu tax? mu ne ma noo mën a yore salaatu ala nabi ba noppi di ma laaj turu yàlla. mu ne bu fekkente ne maanaam àgg ci yàlla la sës rëkk, nee ma lu ci man salaatu ala nabi gën ko cee gaaw amut. mu ne bu fekkee def la wàlliw léegi ba nit ñi di la yéem, nee na ma salaatu lu ko ci man amut te gën ko cee gaaw. waaw daan ne ma man mii de ci salaatu laa amee, te ko kilifa la gu mag ne ci salaatu la amee suñ borom may ko lu mu wax suñ borom mu def ko ba nit ñi di ko yéem, nga xam ne day wax ay kafa yi wax la dara sax mu dal. te nee na ma loolu ci salaatu ala nabi laa ko amee. ne ma kon yemal ci loolu. ma daat koy tooñ la ma dox yëpp ay lu mujj li damaa bëggoon mu gën a yaatal ci salaatu. ma ne ko léegi nag luy maanaam ndéem nag salaatu ala nabi moom wut yàlla doy na ci sëkk, bu dee luy jagal àdduna nag mu daal may reetaan ne ma ba tey dama lay reetaan. ndax li nga xam daa duggaat ci biir salaatu, nit ñi bëgg la li jox seen alal sa àdduna jàkk li ci man salaatu amut. kon lam ma tegtal mooy lépp salaatu la, donte xamee woon naa ko noonu, waaye booba xam-xam laa doon gëstu rek bëggoon aw tuur, waaye daf ma dimbalawaat tamit, daf ma soññaat. mbokki dari bi mu ndaw moom bu sobee mu ne ma dangaa mel ni ku yor dara te xamoo ko. nga xam ne keroog lu may fonk salaatu, lu ma ci gindi ay nit moom damaa gindiwaat ci salaatu am na ma yaa ngi mel ni ku yor përëm, ku yor or maanaam di wër përëm. waaw nee na ma loolu lay ndirool mu nekk lu am solo. kon mbokk yi gis ngeen masalaam, kon gis ngeen ne salaatu ala nabi mbokki taalibe yi kon doy na sëkk ci lépp loo xam ne ab jaam daf koy sàkku ci digganteem ak boroomam. wax naa leen ko fii ne leen dafa am jëmm joo xam ne boo demee téere yi jàngale salaatu ala nabi amoon naa téere bu ñu wax waxaatul xulub, nga xam ne ci salaatu ala nabi lay wax. boo demee ca téere boobu wax na ca biir mu ne dafa am koo xam ne dafa mas a génn Xuraasaan, nee na jëm fi nga xam ne mooy Màkka ànd ak baayam di aji Màkka. nee na bi ndee ba ci yoon wi ndeysaan baayam daa di faatu, daa di daanu feebar, daa di faatu. nee na man ma jàq lool nag, waaye njàqare li la ko gën a jàqal mooy baayam bi faatoo ci saase dafa soppeeku xarkanam bi soppeeku xarkanamu mbaam. mu jaaxle jàq lool ne ay nan laay def ak lan laay wax nit ñi, jaxasoo lool sëngéem ci moment boobu mu jaxasoo lool. ci guddi gi ci la ko suñ borom nelawloo. bi mu nelawee nee na mu gént gis jëmm joo xam ne bi mu dugg see rek ci bërëb bi mu nekk mag waajuram, maanaam fi nekk ci àll bi mu ne tëll rek nee na foofu dafa leer naññ, xarkanam bi leer naññ, mu sol yére yu weex tal. nee na xarkanam mi ngi mel ni weeru badrin, weeru am fukki fan ak ñaar, maanaam gis nga ni muy leere. nee na keroog xarkanam bi moo gën a leer lool. nee na mu ñëw muri sama waajur ci mbalaan ma ko sàngoon, daa di raay xarkanam bi. nee na xarkanam bi dellu soppeeku xarkanamu nit, fekk xarkanamu mbaam la doonoon, soppeeku xarkanamu doomu aadama, leer nañ di leer la de rafet lool. nee na bi muy dem nag ci laa jàpp ci mbubum ne kon ngir jëmmi yàlla min bokk, dama lay ñaan rek nga wax ma yaay kan bala ngaa dem. mu ne ko ana
Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ko man maay Mustafa mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ko nag sa waajur wii dinaa la wax melekaan wii lan moo waral yàlla nattoo woon ko. mu ne moom mi dafa daan lekk riba ak nit ñi rek lekk alal gi léewut ndax nit ñi dóor leen waaw lekk riba mooy li ma leen wax keroog ci bi ma fi sama waxtaan wala mujj maa ngi siyaare bu baax ñi nga xam ne jot nañ ma cee woo keroog mooy li may wax rek nit ñi dañuy dóor di naxe. keroog am na ko moo xam ne ma dafa am benn sëriñ boo xam ne daf ko gis ci TikTok bi mu doon publicité na day seet day nangam waaye nee na nam waxee rek nduru ku dëggu lool waaw nee na ma daal koy envoyé sama xaalis mu ne ma envoyé ma sa tur ma envoyé ko sama tur waaye nee na ba biig noonu la mujjee nee na mujjut fenn envoyé waatuma vocal dafa ko mujj bloqué sax bu ko wooyee du ko jot bu ko vocalé numéro bu mu ko wooyee sax bu ko xàmmee mu bloqué bi mu wooyee waa Wave ñu ne ko waaj yi retiré na xaalis ba noppi nga xam ne loolu àq la riba loolu mooy riba. mu ne ko sa waajur yi daan lekk riba daf ko daan lekk waaye bi mu tollee ci melekaan wi malaaka may gaaral sama jëfu xeet wi may gaaral jëfu sama xeet yi moo ma gaaral ci melekaan yi mu nekk ma ne naa gaaw ramm ko xettali ko ci melekaan yi mu nekk te riba ku way lekk yéen ci salam nee na waa ji daan lekk riba te ku way lekk faw suñ borom nattoo la mbugale la melakaanu mbaam waaw boo faatoo faaw rek yàlla mbugale la ci melekaan woowu moo xam bëgg nga faatu la xam nga loolu yóbbut comme li daal waa ji faatu mu sëppee ko melakaanu mbaam mu ne même bu la ko yàlla deful nii ñu la ko gis ci àdduna sax boo faatoo ki lekk riba la yàlla na natt ci melekaan woowu mbugal li ne ko nag bi ma gisee sa waajur ne ci melekaan wi te daan lekk riba moo tax yàlla mbugale ko ci la ma malaaka mi may gaaral jëfu sama xeet yi gaaral melakaanu mi mën naa gaaw ramm ko ndax suñ borom jéggal ko mu ne ndax moom waa ji daf daan def bis bu yàlla sàkk téeméeri yoon dana ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def bis bu set mu julli ci man téeméeri yoon ak li muy sàggan rasulullah alayhi salaam nee loolu loo tax ma ramm ko kon mbokk yi gis ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi muy yóbbu ab jaam moom moomu demoon na ba toll foo xam ne bu daan aj màkka nit ñi di wax naan labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka labbayk moom bu ko nit ñi wax moom fu mu teg day yëkkati benn tànk teg bu tegee benn jéego daan ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim fu mu seqeb jéego rek julli ci yonent bi ba dajeeg Sufyaan as-Sawri ca Makkatal Mukarrama muy Sufyaan ke bu mag boobu muy Sufyaan as-Sawri nga xam ne Serigne Touba wax na ci wasaayaay mooy wasaayaay si Abdullah dajale woon am na fu mu ci xam ne bi faatoo suñ borom sant daf ko doon tagg moom Sufyaan as-Sawri ñenn ban ko gisee bi faatoo ne ko nag noo def ak sa borom mu ne ko yàlla damaa way xasida gu neex xasida gi boo demee ci wasaayaay dama xamante fu mu toll waaye Serigne Touba indi woon na ko fa di wax tagg yi ko suñ borom taggoon ci naafale gu daan naafale gudd bu ñëpp daan nelaw moom Sufyaan as-Sawri yu dajeeg moom ne dajeeg waa ji gis waa ji bu tegee ab jéego daal di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sufyaan as-Sawri loolu jaaxal ko lool mu ne ko sëñ man dama la woon laaj lii nga def nii alal nga jiw ndax liñ baaxoo def fii ak lii nga def bokkut waaw ko laaj bi nag julluma ci dingat damay laaj rek nee na ndeysaan waa ji ne ko man de boo doon keneen li ngay Sufyaan as-Sawri di nitu yàlla gu mag moo tax may wax ak yow waaye boo doon keneen du wax ak yow de kon du ma la tontu du ma la lijjanti sax damay def li may fekk te noppi nee na ci la ko nettalee nag melokaan yi ma dox léegi di ànd ak baayam te lii daloon ko te mu gis ne salaatu ala nabi moo ko xettali moo tax moom it fa la jaare fonk lool salaatu ala nabi mbokki taalibe bi nga gis kon salaatu ala nabi ni mu amee doole ci jaam bi. mbokk yi dafa am koo xamante ni baayam daa am lu amoon ci kawaru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey boo xoolee naar dañ ko yore baayam nag am lu mu si jotoon am
nee na nag bi yàlla dogalee waajuram faatu ñu miraas def miraas ñu ne maanaam kenn ku nekk ñu séddale ci alal ji ñu ne diw nangam la war a am. waa ji ne man léegi jox leen ma karaw gi te ngeen bàyyi alal ngeen jël alal gi ñooy daal di jël alal gi doomu bàyyi. nee na moom mu yor karaw gi day def nee na bu doxee karaw gi da koy yor def ko ci lu mel ni benn mbuus. nee na bu doxee tuuti génne ko daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam da ko fonk daal koy fóon julli ci yonent bi waaye nee na waajooju mujj na bi faatoo xabroom dañ koy ziyaara te la ko may mooy salaatu ala nabi. mbokk yi waxoon naa ko fi tamit Hasanul Bisri dafa am benn soxna bu ñëwoon ci moom di ko xamal ne ko sama doom dafa faatu ma bëggoon xam ci lu mu nekk. Hasanul Bisri jox ko ak naafila ne ko def ko. naafila gi mooy da ngay julli ñaar rakaxa bu njëkk bi nga def fatiha ak ayatul kursiyu alhaakumu takaasur ak fukki Ixlaas ak benn nga def ko ñaar rakaxa ba pare nga yéene ko yool bi. mu ne boo ko defee yow sab yool dana la fekk yàlla da lay dencal maanaam daf la koy dencal ci sa bàmmeel waaye nii boobu ci ñetti guddi yi njëkk yi koy def suñ borom dana ko jéggal te it yàlla mën na laa woon nga xam ci lu mu nekk. Hasanul Bisri jox ko soxna si ne ko def ko wala sa doom jooju di nga xam ci lu mu nekk fekk na ko sama doom jooju daa sàgganoon lool waaw. ne ñu ko defee gis doom ju jigéen jooju ñu solal koy mbubbi weñ di ko mbugal ci sawara muy lakk yu métti mu ñëw ne Hasan man de li ma gis damaa jaaxal li ma gis yéem na ma lool. nee na diir bu gàtt moom Hasanul Bisri mu gént dox ci jardin àjjana yi ca fan yooyu ba gis fa nee na soxna su rafet soo xam ne ñu ko solal ci yére àjjana yi biñ ko solalee yére àjjana teg ko ci njoowaan gu rafet njoowaanu wurus di ko njoowaan di ko joow. Hasan romb ko nee na malaaka yi wër ko nee na Hasan taxaw laaj ko yow la kan mu ne ko Hasan ndax xàmmee nga ma mu ne ko déedéet mu ne ko man maay doomi soxna soo si ñëwoon naan la sama doom dafa faat dañ la wax ne daa bëgg a gis doom man mii la mu ne ko déet melakaan yi ma waxoon da demoon yaa ngi ci mbugal bokkut ak melakaan yi ma la gis mu ne ko waaw dëgg la wax na dëgg ne ko armée yi nekkoon ñu ngi doonoon 70,000 personnes mooy juróom-ñaar fukki junniy nit lan woon juróom-ñaar fukki junniy nit. nee na yàlla suñ borom subhanahu wa taala dogal bi nekk ci armée yooyu ñun ñëpp ñu ngi woon ci am mbugal yàlla ci la fa benn nitu yàlla rombe mais nitu yàlla ga ba mu fa rombee daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon yéene ñu yool bi. nee na yoolab julleem googu nee na moo ñu ram ñun juróom-ñaar fukki junniy nit yëpp la yàlla jégal ak ñan doon mbugal nga xam ne tolloon nañ ci noonu. daal ne ko nag yoolub salaatum googu julleem googu mu julli yéene nu ko yool ba ma ci amee mooy lii ma yàlla fayee nii ngay gis ni muy nguur gi ma nekk nga gis kon salaatu ala nabi am gu mu am doole. kon mbokk yi nañ góorgóorluwaat ci salaatu ala nabi. Cheikh Ahmad Tidiane de boo demee Jawaahirul Maani lu ne dox na ci waaye dëgg lu mu am ci salaatu ala nabi la ko amee te mooy salaatul fatih ndax nee na salaatul fatih mi ngi wàccoon ci ku ñaa Muhammadul Kurdi di setu Abubakar Siddiq nekkoon xutbu zaman ci jamonoom. nee na dafa gis téere bu ñax Wardatul Juyub ñu nettali ca wax joo xam ne Muhammadul Kurdi moom moo ko nettali wax ne ku julli benn yoon ci salaatul fatih daan ne bu fekkee nar ngaa dem sawar nag ma poñe fa kanamu suñ borom ñu layoo ko maa jaw ndax daa de wane ne koo jàng benn yoon su dund doo dem sawar. Cheikh Ahmad Tidiane ne bi gisee lool nag ci la gis nag njariñ lu réy loolu nekk ci salaatu ala nabi nee na mu jàpp ko di ci dox ba jëmli jamono. nee na mu gisaat geneen salaatu goo xam ne salaatu googa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la benn nitu yàlla doon julli ci moom wax ca muy salaatu gu yéeme. ñu ne salaatu gi mi ngi tolloog juróom-ñaar fukki junni dalaa'ilul xayraat juróom-ñaar fukki junni yoon. Cheikh Ahmad Tidiane nee na taraktul faatihi lima uxliha ku dem ci waxtaan wala ci salaatul faatih firi naa ca mbooleem loo xam ne wax na ko ci salaatul faatih foofu ci lay gën a yaatu mat na waxtu. mu ne nag ci laa bàyyee nag salaatul faatih jàppoon salaatu googu muy allahumma salli ala sayyidina muhammad salaatan tahdilu jamiha salawaati ahli mahabbatik
wa sallim ala sayyidina wa ala alihi salaaman yahdilu salaama mooy yàlla na nga julli ci yéen sallam julli goo xam dana tolleeg mbooleem julli sa soppey ak sëlmal goo xam ne dana tolloog seen sëlmal yi nee na ma gisee nag ci laa bàyyi salaatu fatix ma jàpp ko waaye nee na bi ma koy doxal nag moom salaatu googu suma amarani bir rujuhi sallallahu alayhi wa sallam ila salaatil fatixi li ma uxlixa nee na nag bi ma koy doxal nag bay jëmmi jamono ci la ma yéen sallam jox ndigal na ma dellul ci salaatul fatix nee na ci la ko laaj ci ngeeneelu salaatul fatix yéen sallam wax na ko ne ko boo ko jàngee benn yoon mi ngi tolloog juróom benni téeméeri junni salaatu ku dul moom maanaam mu lay toll 600 000 salaatu benn yoon salaatul fatix nga xam ne keroog yéen sallam jox na ko salaatul fatix wax ko ci lu bëree bëri defoon naa ci waxtaan ku dem ci waxtaan woo dana fa gën a yaatoo kon leen ci bëgg a xam ne rek mooy salaatul fatix dafa am doole siamateyaan nee na ci laa laaj yéen sallam ndax dem na ba am darajaay di gis yéen sallam ci barkeb salaatul fatix nee na ci la laaj yéen sallam ne ko salaatu gin la waxal ne la addis bin la waxal ne la yow yaane ku julli ci yow rasulullah alayhi salaam ku julli ci yow benn yoon dafay tolloog genn salaat dafay tolloog 4 téeméeri acc ak 4 téeméeri xare ndax loolu wér na am déet yéen sallam ne ko lu wér la mbokk yi xoolal lool benn salaatu gu ne boo nee sallallahu ala muhammad ak salaatu gu man di doon dafay tolloog 4 téeméeri acc ak 4 téeméeri xare mu ne ko bu dee salaatul fatix mu ne ko salaatul fatix salaatu benn yoonam mi ngi tolloog 600 000 salaatu juróom benn téeméeri junni salaatu yooyu muy tollool 600 000 fois boobu mu ne ko benn bu ci nekk dafay tolloog 4 téeméeri acc ak 4 téeméeri xare kon ki julli ci yàlla ci salaatul fatix kooku ana lan la am ci yàlla mu ne wàlli bu fekkoon dafa dund junni at te musta jaamu yàlla ci salaatul fatix yow nga def waxtu julli wu ne nga jàng fukki yoon salaatul fatix Cheikh Ahmad Tidiane nee na yaa ko ëpp ab yool ci yàlla mbokk yi kon loolu am na doole li may digal jaam ñi mooy ñun ñëpp rek nu góorgóorluwaat ci taxawaat ci xam ne jaamu yàlla gu mag la muy salaatu ala nabi mbokk yi lii la yéemu ci salaatul fatix képp maanaam sa julli ci yoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mag ak gum man di doon kon nañ ci góorgóorluwaat takkaat ci suñu laxasaay te xam ne kat àdduna moom li ma wax léegi rek maanaam saxut ku yebu rek daal di góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax waaw mbokk yi ñu ngi tuub bu baax nag waxtaan wi sax neen ko bëggee woon dëgg sax amee wuñ ko noonu ndax gis nga gannaaw tabaski ba léegi laataa tabaski ba léegi danoo toogut moo tax daanaka ñu gëj a dugal waxtaan wi daanaka sax tey damaa jaayante rek ne noo man def rek dinaa ko dugal ndax jaam yi jariñoo ko mbokk yi kon gis naan ne keroog ndeysaan bin jàllale ci suro boobu di ñu waxoon ci cat dimbale na ñu bari gis naa ñu bari sax ñoo xam ne woon nañ ma ci doon ci defaat ay leerlu ak yu demee noonu ndax mbokk yi comme ni ñu wax léegi rek wax dëgg fa yàlla nun waxuñu ngir campagne déedéet bu fekkoon loolu daf ñoo ñor dañuy def vidéo yoo xam ne pour loolu képp la waaw waaye dañuy wax ngir dimbale jaam ñëpp jariñu mbokki taalibe bi kon dinañ wax ne li nga xam ne mooy njariñ yoo xam ne bëgg nañ koo joxe jaam ñi jariñoo ko ci alxuraan képp ku di jullit mu mën cee jariñ mbokki taalibe yi mbokk yi kon dinañ fi joxe njariñ lu am solo ngir bëgg a dimbale jaam ñi comme niñ ko waxee woon léegi da ngay si rek daan yu bari dafay jeexal sama xol bi may def waxtaan yi dama ne woon sax yii su ma ko woon def dama ko wutal à part ngir kii yu boppam waaye wax dëgg yàlla jot ji dañu ko moytu moo tax mënuñoo tàqale vidéo yi may naa ko jàll ndax boo xoolee ci TikTok bi ak YouTube bi comme ñooñ ma wax démb nga xam dañuy naxaate léeg-léeg gis ko ne la fotol sa loxo nga envoyé ma ko dama lay seetal di la wax yoo xamante ni ci sa xel lay dox léegi gis ko ne dama defal ay ñaan laaj la xaalis bi du jeex ba pare nax la moo tax mbokk yi ma volonté wu ngir man sama soppee bopp ak mbooleem rek jullit boo xam ne vidéo bi dana àgg ci yow ngir boo ko dindoo mën a nekk njariñ ci yow te lépp loo xam ne yittewoo nga ko it wax dëgg fi yàlla boo ñu wooyee boo ñu ko laajee luñ ca man dana la ci dimbale te jëmmi yàlla tax képp mbokk yi da ngay dégg ñu baree bari ñoo xam ne dañuy jàmbat li nga xam ne mooy ak tëju ci wàllu wërsëg da ngay dégg ñoo xam ne dañ koy jàmbat lu baree bari waaye li ma waxoon rek keroog ca waxtaan wi weesu waaye mbokk yi am na ci yu bari yoo xam ne dafay jar
nga xool ko ba noppi, ndax médecin yi sax boo fa demee bala ñu laa kii daan la visite ba noppi xool ana yow lan mooy sa tawat ñu door laa jox garab. waaw bala ngaa jëfandikoo dara da ci am solo, bala ngay naan dara wala ngay sangoo dara léeg-léeg ngay ku jël dara sangoo ba sonn du gis dara wax daf ko xóorun moo tax. waaye nag bu fekkente ne maanaam tëju képp la, nit ki dafa tëju, danañ ko jox loo xam ne bu ko defee rek incha allahu taala suñ borom dana ko ci defal tawfiix. waaye képp koo xam ne it am nga lu la jaaxal ci sa yaram boo nu woowee danañ la defal listixaar, xoolal la ana lan moo la gàllankoor, la nga xam ne mooy li la mën a jariñ ñu wax la ko te jëmmi yàlla tax nga mën koo jariñoo te jëmmi yàlla tax. mbokk yi kon bu fekkee nit ki tëju da koo sonal mu dem mu wóor ko ne loolu tëju gi mu xam la ko waral. tëju gi li tax ma ne nu xool ko da ci am solo mooy listixaar, rab mën naa waral tëju gi, nit ki mën naa tëju te rab waral ko, nit mën naa tëju cat waral ko, nit mën naa tëju saytaane sax def ko. waaw kon nag léegi boo boobaa nag nga xam lan moo ci kii di nga xam fa nga koy jaar. waaye dinañ ci joxe benn secret bu am solo rek, bu ko fee rek après képp ko xam ne déggante nañ dina gën a yaatu incha allah. maam boo bindee fatiha aay bu ne nga def rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin. boo ko bindee mbokk yi ba mu jeex, maanaam boo defee alhamdulillahi rabbil alamin nga def rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil xaq wa anta xayrul fatihin ba mu jeex, nga wut sunguf bu ñax was woor. damay xam ne sunguf nag wax naa leen ko ba tey, boo ko defee ci biir saafara bàyyi ko ci da koy xeeñal. da ngay wut sunguf bi boo ko defee ci benn pot wala ci mbuus gi mu nekk nga bàyyi ko fa, saa boo dee sangoo rek nga cof ci sunguf si, gannaaw ba nga duyee siwo bi ngay sangoo fu sell nga koy sangoo nag, kenn du ko sangoo ci duus alquran. te boo koy sangu tamit da nga koy sangu ci bërëb bu laab, day jar nga wutal ko siwo boppam boo xam ne pour loolu la. nga xam ne boo defee ndox ba pare rek saafara si mooy mujj, après nga jël ci sunguf bi cof def ci. bu ko defee nga jiima di sangu ci loola. boo ko mënee bind ba muy juróom-ñaari yoon baax ndax bariwut. fatiha aaya boo def nga def rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil haqqi wa anta xayrul fatihin. moo ne alhamdulillahi rabbil alamin nga def rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil haqqi wa anta xayrul fatihin. arrahmanir rahim rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil haqqi wa anta xayrul fatihin. moo ko war ba fatiha bi jeex. boo ko amee benn yoon baax na, boo ko amee juróom-ñaari yoon baax na. boo ko amee juróom-ñaari yoon nga fexe ba maanaam saafara bi nga sangu ci ay fan. waaw gën gaa gàtt rek 14 jours baax na, même bu dee tegloo sax boo ko mënee tegale rek baax na nga sangu ci. bu jeexee nga door ko bindaat yeesalaat ko di ko def. mbokk yi lii képp koy def maanaam ak banque dootu la sonal, mooy dem ba ak tëju gu metti waaw doo mukk, dafay tijji jàmm. kon mbokk yi loolu moom lan ne woon nañ ko baaxee jàmm ñu jariñoo ko. bu soobee yàlla sama waxtaan yi képp koo xam ne rek ab dóorkat la, muy maara yi dóor du leen arrangé mukk te seen xol du ci sedd mukk, ndax daa bari ñuy naxaate wallaahi xasim. loolu moo tax ma volonté wu ne dinaa dimbale jaam ñi bokk ci lépp. waaw ñëpp ñi may teewlu bokk ñi may teewlu samay sopp. waaw nit ñi danoo mën a naxaate mbokk yi. may alerté waat jigéen ñi di ko wax. keroog rek am na soxna su ma déggee dina xam li may wax, ndax dafa ma doon laaj ci comme ñi nga xam ne dañ lay laaj ne la fotol sa loxo nga envoyé ma ko. loolu am na téere yu koy jàngale yu wér. la ma soxna sax ba ma ko laajee ma ne ko man de wax dëgg yàlla loolu dalu sama domaine, maanaam su fekkoon daf ma yitteel damay dem gëstu xam naa téere yi koy jàngal. waaye nag ala kulli haal li ëpp ci Sénégal rawatina sama mbokk xale yi ni ne ci TikTok beeg YouTube bi daanaka dañ ciy naxaate di ci dóor. léeg-léeg ñu wax la loo xam day tombe nga ne addiw de xam na nga fekk xamul dara. may leen nag sa loxo boo ko jëlee nga foto ko envoyé ko. am na xeetu noob yi ñu ciy def ak yu bon yoo xam ne mën na la caa jàpp ba faaw ba loo leen laaj ñu jox ko. bu dee jigéen mën ngaa jékki-jékki diwlu leen ba faaw. moo tax may leen na ngeen ko moytu bu baax. ak tamit koo leen gis mu ne lay seet nga envoyé ko sa xaalis, même bu la naxut sa tur mi am ak sa turu yaay, bu dee ab kàccoor mën na la cee def lu nekk. te ñu baree bari ragaluñu yàlla, seetuñu yàlla. moo tax ma ne bu soobee yàlla incha allahu taala danañ fexe ba jaam ñu bari gindi képp ñu diglu sa waxtaan xama ko di lu nga gindi ko ci. te saa bu ma defatee waxtaan rek su ma ko manee da ngeen ma ñaanal bu baax a baax. gëstu gi ndax yëpp dafa laaj gëstu, nekkul lu yomb.
ndax dañoo bëgg lu ñuy joxe mu nekk lu wér waaye dinañ góorgóorlu bay gëstu lu wér loo xam ne danañ koy joxe jaam ñi di jariñ képp koo xam ne it am nga lu la ci jaar wala loo bëgg boo ñu woy incha allah dinañ la ci dimbale te yàlla tax. kon mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi yamale fii waxtaan wi kon ba beneen yoon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam.